ma soññu tey te soññuwaat ñu sax ci jaamu farluwaat ci roy yeneen ba julliwaat salli alayhi sallimi ndax moo di gën gi àddnaan ki yàlla wàcce alxuraan mu ne ci fii kulli zaman salli alayhi sallimi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokki julli ni mbokk taalibe yi ñu ngi leen nuyu lislaam tamay assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di jël siwaat ci fàttali gi ñuy fàttali waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam akum njàngaleem ci téere bii di riyaadu saalihiin ñu tolloon ci buntub téere bi nga xam ne dafay jàngale lu jëm ci wàllu col ak guddaayu colin gi itam fan la war a yam jële nañ ci ku ñuy wax Xays ibn Bishr radiyallahu taala anhu mu ne way juram moo ko nettali way juram dafa bokkoon ci ñi nga xam ne daf daan toogaaleeg Abu Darda nee na dafa am benn waay boo xam ne dafa bokkoon ci saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu du ko daan wax Sahlubnu Ansaliya nee na mu doonoon waajoo xam ne ku bëggoon wéetaay la néew na lool luñ ko daan fekk muy jaxasoog nit ñi nee na julli rek moo daan tax mu jaxasoog nit ñi te bu jullee ba noppi ma nga wéet ci ay sàbbaalam ak ay takbiraatam maanaam ay wirdum nee na ci loolu rek lay nekk ba muy delluwaat ci waa këram nee na mu am benn bis nag mu romb ñu fekk boobu ñu ngi toog ak Abu Darda bi mu ñu rombee Abu Darda ne ko ku baax ki dañoo bëgg nga wax ñu benn baat boo xam ne rek dinañu jariñ te du la wàññi dara maanaam du la lor nee na mu tàmbali leen a nettali ne leen ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de yonente bi yable woon na benn sariya mooy xare boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam demul dafa yable am ku ko wuutu nee na ba ñu demee ba ñëw nag am ci ñi demoon ku ñëw toog fekk barab bi mu toog fii la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan toog daana fa toog ak saxaaba yi nee na bi mu toogee rek am ku mu dendal di tàmbalee waxtaan ak ki mu dendal di ko nettalil xeex bi naan ko ay boo ñu gisoon bañ taseeg noon ya am na benn waxambaane daal bu bokk ci waa Xifaar bim jamee yéefar bi xeej bi daf ko koo jam ba noppi ne ko jëlal jam bi waxambaane wu bokk ci waa Xifaar rek moo ko man daan ne ko loolu la ko waaji wax loolu la ko waxambaane wu wax daan ne ko waaye nag waxam jooju moom loo ci gis ndax ndamu la wala du ndamu bi mu waxee loolu kim den daan ne ko man de gis naa ne dafa yàq ab yoolam ndax ndamu googu mu ndamu daal wanewu yëg boppam fekk nag am na keneen ku nekk ci wetam dégg leen daan ne leen déedéet loolu kay ndamu newu ci te it jàpp naa ne itam dara newu ci ndax li tax dara newu ci mooy dafa naqaral xol bu yëfër bi rek te ab yëfër moom naqaral ab xolam moom ku noonoo yàlla moom nga noonoo ko wàññiwul dara bi mu waxee loolu coow la nekk ci nag ñu cay werante ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dégg leen bi mu leen déggee rek daa tudd yàlla moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne subhanallah laa ba'sa an yujara wa yuhmad kooku de li mu def dara néew ci tey dana amub yool tey des na ko sant itam ci jëfam jooju nee na bi mu waxee loolu Abu Darda daa bég tàmbale yëkkati bopp bi nag nee na di ma laaj rek topp ma ndax yaa dégg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax lii ndax yaa dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax lii nee na ma ne ko waaw maa ko dégg mu wax lii de nee na Abu Darda continuer rek di baamu laajte bi naan ndax yaa ko dégg mu wax lii ngir mbégte mu ma am ci loolu nee na ba mujj sax man ma yaakaar ne Abu Darda moom xanaa daa nar a sukk nag ci sama kanam
ngir rek mbégte mu àndal ak xol bu sedd ci loolu ko waa ji nettali. loolu benn bis la. nee na beneen bis itam rombaat na leen moom waa jooju nga xam ne dafa bëgg loolu ab wéetaay. nee na bi mu leen rombaatee Abu Darda waxaat ko lam ko waxoon ne ko dañoo bëgg rek nga dimbaliwaat ñu ci benn baat boo xam ne dinañu jariñ te yow du la lor. mu ne leen dégg naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu ne ki nga xam ne daal mooy toppatoo fas yi nga xam ne moom la ñuy xaree di leen dundal di leen xont di leen toppatoo kooku mook ki nga xam ne dafay saraxe alalam ci yoonu yàlla ñooyam. maanaam fas yi ñu daan xaree nga leen di toppatoo di leen jox dund di leen wëgg di leen may ñuy naan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne ñooy def loolu mook ñi nga xam ne dañoo yor seen alal di ko joxe ci yoonu yàlla ñooyam. loolu beneen yoon la. beneen yoon itam nee na mu rombaat leen Abu Darda wax ko lam ko waxoon te mooy baat boo xam ne dinañu jariñ te yow du la lor. mu nettaliwaat ko beneen wax bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de mas naa wax ne xuray mu de ku baax la waaye lenn rek ko yàq muy njañam yu gudd yi daal moo ko yàq ak tubayam ji nga xam ne rek day buube. maanaam xuray mun ku baax la waaye ñaara ko yàq njañam yi dafa gudd lool ba noppi itam tubayam ji tamit da koy bàyyi muy buube. wane ne bi xuray mi déggee loolu dafa jël paaka dagg njañ la ba mu yem ca nopp ya. tubay ja itam mu di ko yëkkati ba muy yem ci bu paasee oom bi tuuti kon tubay jullit foofu la war a yem. bu mënta ñàkk nag mën naa wàcc ba ci dojor yi waaye nag leneen lu ko weesu nag moom Yonent bi nam ko waxe woon rek sawaraa koy lakk. nee na ba tey beneen bis mu rombaat leen Abu Darda laajaat ko ne ko waxaan ñu baat boo xam ne dinañu jariñ te yow du la lor. mu ne ko déggoon naa ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam beneen bis mu ne fekk boobu dañoo demoon ab xare ba xare ba jeex ñu war a dellu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen nag na ngeen waajtaay wu rafet ndax kat da ngeen di dellu ci seenu njaboot defar leen seeni yaram ak seeni sol yére yu baax defar seeni bagage ndax yéen da ngeen a mel ne fi mu ne ni lu ñuy wax këllu maam yàlla li wala fi naan këllu maam yàlla te muy tupp yu ñuul yi nga xam ne léegi day nekk ci yaramu doomu aadama rawatina boo xeesee sax lay gën a feeñ wala fi naan ko xaru maam yàlla. nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéen noonu ngeen mel noonu ngeen ràññu ko ci nit ñi kon bu ngeen di dellu ci seenu njaboot na ngeen fexe ba na ngeen waajtaay wu rafet ndax yàlla kat bëggul lu ñaaw bëggul itam kuy toggoo lu ñaaw kon waajtaay leen waajtaay wu rafet bala ngeen a dellu ci seenu njaboot. hadis boobu Abu Daawud moo ko nettali. kon hadis bi li muy gudd li tax mu indi bunt bi mooy xuray mu moomu nga xam ne wax na ne tubayam dafay buube. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moom ku baax la waaye tubayam ji daal day buube rek. kon ginnaaw ci bunt boobu la toll moo tax mu indi hadis bi waaye gis nañ ci itam yeneen njariñ ci hadis boobu. bare jël nañ ci Abi Saïd al-Khudri radiyallahu taala anhu mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na tubay yu ab jullit fi mu war a yem mooy bu paasee oom yu tuuti waaye nag aayul bu ko yokkee ba ca dojor ya waaye lu weesu dojor ya nag moom sawaraa koy lakk. lu weesu dojor ya sawaraa koy lakk maanaam la nga xam ne dafay àgg ba ca ndëggu la bay buube loolu moom baaxul. mu ne itam waman jarra izaarahu bataran lam yanzurillahu ilayhi képp koo xam ne dafay guddal tubayam ba muy buube wala ay yéreem ba muy buube ngir jekk gu mu jekk poosam wala man gu mu ko man te puugare tax nee na kooku ëllëg suñu borom dina ko mere ba du ko xool kon loo jekku-jekku sa poos booy xotti yére tamit xottil yére boo xam ne lu yam la rek bañ a fekk yére boo xam ne yére bu seer la nga xotti ca loo xam ne ëpp na la
di wane ne rek am nga ko loolu te puukare tax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan tere. ba dee jël nañ ci ibnu Umar radiyallahu taala anhu, Abdullah ibnu Umar mu ne dafa am bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam romb ko, maanaam wala boog moom moo romb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bi mu ko rombee di dem yonent bi ne ko Abdullah yëkkati sa tubéy ji. nee na ma yëkkati ko, mu ne ma dolliwaatal. nee na ma dolliwaat. nee na ba ma ko waxee ba léegi nag fu ma toll nag maa ngi nemmiku bu baax sama tubéy fan lay yem, ba xam day buube wala buubewul, ba xam day buube wala buubewul. ci ginnaaw biñ ko laajee ne ko léegi nag foo koy yemale, mu ne man de léegi dama koy bu passé oom yu tuuti rek, foofu rek laa koy yemale, bu passé oom yu tuuti rek. kon mooy liñ doon wax léegi tubéy jullit warut a buube. bu mënee yem ci bu passé oom yu tuuti baax na, bu ko mënul nag moom bu mu weesu dojor yi, mën naa wàcc ba ci dojor yi te mooy yax boobu nekk ci tànk bi, mën naa wàcc ba foofu, waaye nag bu mu ko weesu. ba tey jël nañ ci Abdullahi moomu radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man jarra thawbahu xuyala lam yanzurillahu ilayhi yawma alqiyaama. nee na bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa wax ne képp koo xam ne da ngay guddal sa yére di sol yére yu rëy te dara taxul lu dul pooku réew, nee na suñu borom dina la mere ba du la xool. bi waxee loolu Ummu Salama radiyallahu taala anha ne ko ñun jigéen ñi kon nan la ñuy def ak sunuy yére yu gudd ak sunuy mbicc. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yéen man ngeen cee yokk tuuti, man ngeen cee yokk lu tollooku sebra. mu ne ko waaye kon sunuy ndëggu day feeñ de, sunu tànk yi ndëggu yi day feeñ. mu ne kon na ngeen ci yokk kon lu tollooku xasab, waaye nag bu leen ko weesu. kon jigéen moom mën naa sol lu ëpp, mën naa sol lu buube ngir muur ay ndëggoom, waaye bu dee góor nag moom mayuñu ko loolu. xadis boobu Abu Daawuda moo ko nettali ak Tirmisi. kon yére yu gudd yuy buube ci góor lislaam da koy bañ, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku koy def suñu borom dina la mere ba du la xool. te it mooy tax sax nga mën a wattandiku sobe yi ngay romb, ndax boo dee sol yére bu gudd di buube man ngay romb sobe di ko laal di ko julliwaale, te julliwaale sobe day waral mbugalum bàmmeel. moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu wattandiku loolu. kon bunt boobu foofu la yam. mu teg ci beneen buntu boo xam ne dafay wax sopp gu ñu sopp bàyyee sol yére yu foor te dara waralu ko lu dul toroxlu ngir jëmmi yàlla. maanaam mën a am yére bu foor waaye nga bañ koo def ngir diggu doomu rek ngir jëmmi yàlla sunu borom subhanahu wa taala. jëlee nañ ci Maas ibn Anas radiyallahu taala anhu mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam man taraka libaasa tawaaduhan lillahi wa huwa yaqdiru alayhi da'aahu llahu yawma alqiyaama ala ru'uusi alxalaa'iqi xatta yuxayyirahu min ayi xulalil imaani shaa yalbasuha. mu ne képp koo xam ne danga bañ a sol yére yu foor te dara taxul lu dul toroxlu rek ngir jëmbi yàlla, te fekk sax yow man nga am yére yu foor, nee na kooku de bu ëllëgee sunu borom subhanahu wa taala dina ko woo ci kanamu mbindeef yépp ba mu ñëw mu ne ko xoolal ci takkaayu ngëm yee, mbubbi ngëm yee, xoolal ban nga ci bëgg ñu solalal la bala soob, ñu solal la ca bala soob. xadis boobu Tirmisi yu moo ko nettali. loolu benn bunt la, waaye benn xadis boobu rek la am. mu teg ci beneen bunt moom it boo xam ne itam benn xadis rek la ci indi, muy sopp gu ñu sopp diggu doomu ci say yére yi ngay sol. jële nañ ci Amr ibnu Suayb radiyallahu taala anhu mu jële ci baayam mu jële ci maama mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na inna allaha yuhibbu an yara athara nicmatihi ala abdi. mu ne suñ borom subhanahu wa taala de dafa bëgg lool bu fekkente ne daf laa defal xéewal googu mu la defal mu koy gis ci jaamam. maanaam bu la suñ borom mayee xéewal gim la may, maanaam war naa feeñ ci sa yaram, war naa feeñ ci sa bopp,
waaye nag na diggu doomu, bul ca def lu ëpp ndax mën ngaa nekk ci milieu boo xam ne suñu borom mën na laa may alal, nga nekk ci milieu boo xam ne yow yaa fa ëppale alal, léegi buñ ngay xotti yére yu seer di war oto yu seer, ñi nga dëkkal yàlla def ñoom seen loxo jotul seen ginnaaw, xool googu ñu lay xool di la ñee wala léeg-léeg seen xool di ci naqari, loolu nit ku nekk daf ko war di daw. moo tax lépp lu la yàlla may rek ak loo bari rek del xool la gën a diggu doomu rek nga def ko moo gën, ndax muy ci colin muy ci lépp rek loo gis ci lislaam rek diggu doomu moo ca gën. bu fekkente ne nag da ngaa nekk ci barab boo xam ne nag moom yéen ñëpp yéen a maase doon ñu woomal, doon ñu am, bu boobaa moom man ngay def nañuy def te bañ a def contraire bi. comme ci misaal bu fekkee da ngaa dëkk ak ñoo xam ne dañoo riche, ay ato yu baax la ñuy war, yére yu foor la ñuy sol, yow it nga am comme ñoom ni ñu amee, boobaa yow man ngay def ne ñoom wàññiwul dara. waaye bu fekkee ne da nga ko am ba noppi nag ba pare nanguwoo def ne ñoom di sol yére yu woyof ku la gis yéene la ab sarax, loolu moom dañ koy bañ. moo tax mu ne ko inna allaha yuhibbu an yara athara nihmatihi ala abdi, suñ borom daa bëgg di gis xéewal gi muy xéewale jaam bi, jeexit gi mu koy gis ci jaam bi, da koo bëgg, suñ borom dafa bëgg loolu. kon nit ki mooy xool rek barab bi mu nekk, barab bi muy dund, la mu laaj mu jox ko wallahu a'lam. ba tey bunt bi ci topp dafay jàngale araamal goo xam ne suñu boroom araamal na ko sol sooy ci góor ñi, bu dee jigéen ñi may nañ leen ko, ak toog ca, moo xam da nga ko def si jaara wala nga def ko ak lal wala nga def ko ak ab dorop wala lu mën a doon. jëleen nañ ci Omar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neewoon na bu leen sol sooy. képp koo xam ne yaa ngi sol sooy fii ci àdduna, xamal ne ëllëg yomal xiyaam de suñ borom du la ko solal, ba tey jëlee nañ ci Omar moom mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñi nga xam ne dañuy sol sooy fii ci àdduna de amuñu cër ëllëg yomal xiyaam, bu ëllëgee duñ ko sol. bare jël nañ ci Anas radiyallahu taala anhu mu ne man labisa alxarira fi dunya lam yalbashu fil axira, képp kuy sol yéreb sooy fii ci àdduna bu ëllëgee yomal xiyaam suñ borom du la ko solal. bare jële nañ ci Ali radiyallahu taala anhu mu ne gisoon na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis mu jël sooy def ko ci loxo ndeyjooram, téye ko ci loxo ndeyjooram, jël itam or téye ko ci loxo càmmoñam, daal di wax ne inna haadayni xaraamun ala dhukuri ummati, ñaar yi na ngeen xam ne suñ borom daf ko araamal ci samay góor, maanaam ci góoru xeet wi, sama xeet wi di xeetu lislaam, seeni góor xam leen ne ñaar yi suñ borom daf ko araamal ci yéen, muy sooy ak or. kon góor du jëfandikoo or, waxoon nañ ko ci bunt ya weesu woon, ci ay xeetu takkaay wala mu koy def ndab wala yu demee noonu. bare jële nañ ci Abi Musa al Ash'ari radiyallahu taala anhu mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam xurrima libaasul xariiri wa dahab ala dhukuri ummati wa uxila li inaasihim. mu ne sunu boroom mi nga xam ne mooy araamal, moom mi nga xam ne itam mooy daganal, moo araamal sooy ak or ci sama xeet wi, waaye nag moo ko daganal ci sama jigéen ñi, maanaam xeetu islaam rek, jigéeni lislaam yi. jigéen lislaamam sañ nañoo jëfandikoo sooy, sañ nañoo jëfandikoo itam or. bare jël nañ ci Xusayfa radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de tere woon na ñuy naan ci ndab loo xam ne ndabul wurus la ak xaalis ak di ca lekk, waaye tere woon nañu itam ñuy sol sooy, waaye tere woon nañu itam ñu koy lal di ca toog.
ba dee jël nañ ci Anas radiyallahu taala anhu mu ne raxasa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li Zubayr wa Abdurahman ibn Awf fi lubsil xariiri li xikkatin kaanat bihima mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yolamaloon na ku ñuy wax Zubayr ak Abdurahman ibn Awf ñuy sol sooy waaye nag dafa am sabab la ko waral mooy ñoom ñaar dañoo amee woon ay xasan maanaam seen yaram daf daan xasan gu mett xëy na yëre yiñ daan sol moo leen ko daan def wa ilaa ñu amee woon feebaru xasan te yëreb sooy bi buñ ko daan sol daf daan nooy ci seen yaram ba xëy na du xasan ci ñoom looloo taxoon ñu yolomalal leen ko kon bu ko ngànt waralee man ko sol ko wax comme képp koo xam ne da ngaa allergie ba yeneen xeeti yére yi te boo solee sooy du la xasan boobaa lislaam yolomal na la nga sol ko comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yolomaleele woon Zubayri mi ak Abdurahman ibn Awf mi wallahu a'lam. ba tey bunt bi ci topp dafay wax tere goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko tere ñuy jëfandikoo der yi nga xam ne deri ndegment la rabi àll yi nga xam ne dañuy fàdde. jële nañ ci Muawiya radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na bu leen di toggoo xas wala namira maanaam bu leen di jëfandikoo xassa mooy yére boo xam ne dañ koo jaxase ak sooy maanaam dafa am sooy boo xam ne original la ak loo xam ne itam du sooy ñu jaxase ko ñoom ñaar boole leen wala der boo xam ne deru segg la loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan tere nee na bu leen ko jëfandikoo. jëlee nañ ci Abi Malih mu jëlee ci baayam radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de tere woon na deri ndegment yi mooy rab yi nga xam ne dañuy fàdd lu ci mel ne segg gaynde ak xeeti rab yooyu nga xam ne dañuy fàdde ak tene yooyu noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere woon ñuy jëfandikoo seeni der moo xam dañ koy lal di ca toog moo xam luñ ca mën a def kon moo tax jël xeeti der yooyu di ko def téere di ko ëw ñu naan la téere bi deru gaynde nga koy ëwee wala téere bi deru segg nga koy ëwee yooyu ñu mata wattandiku la. teewul nag bu dee waa imaam Malik moom waa masabu imaam Malik ñoom dañuy wax ne loolu buñ ko rendee bu fekkente ne gaynde gi wala segg bi wala xeetu rab bu mën a doon tey fàdde rek bu fekkente ne dañ koo rendi nañ ko war a rende maanaam rende bu jaar yoon boobaa der ba laab na waaye bu fekkente ne nag dafa médd ñu jël der ba di ko jëfandikoo moom loolu mooy li nga xam ne moo daganul ndax sobe la loolu moo daganul waaye li gën nag mooy moytandiku ko ndax bu fekkee ne der yi ñuy jaay ci marché yi ñu ne la deru segg la wala deru gaynde la wala deru nàngam la nga di ko jël di ko awib téere te xamoo ba xam segg googu wala gaynde googu xamoo nuñ ko reyee loolu dafa lënt ci yow kon nga moytandiku ko moo gën ngay jënd xeeti der yooyu naan da nga koy awee ab téere kon sukkandiku ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax rek mooy li gën te mooy moytandiku ko rek wallahu a'lam. ba tey bunt bi mooy bunt bi ci mujj te mooy li nga xam ne moom ngay wax bu la sunu borom subhanahu wa ta'ala defalee xéewalu yére bu bees wala dàll bu bees wala lu bees loo mën a am rek. jëlee nañ ci Abi Saïd al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de saa bu daan am yére bu bees moo xam mbubb la wala kaala ak lu mën a doon rek daf daan wax lii ñaan gi te mooy allahumma lakal hamdu anta kasawtanihi as'aluka xayrahu wa xayra ma suni'a lahu wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lahu te mooy yow sunu borom sant naa la bu baax a baax ndax yow kat yaa ma xéewalee mbubb mi bu dee mbubb la day tudd mbubb ma bu dee kaala la itam day tudd kaala ga bu dee dàll itam mu tudd ko yaa ma xéewalee lii kon nag maa ngi lay ñaan aw yiwam ak yiwu la tax ñu def ko di muslu itam ci aw ayam ak ayu la tax itam ñu defar ko rawaahu Abu Dawud kon loolu ak léemu la ci képp koo xam ne am na
yére bu bees wala dàll wala lu mën a doon rek bala koo sol na jàng ñaan gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaan te mooy allahumma lakal hamdu anta kasawtanihi as'aluka xayrahu wa xayra ma sunia lahu wa a'uuzu bika min sharrihi wa sharri ma sunia lahu. kon bunt boobu foofu la yam liñ doon jàngale kon ci wàllu coliin ak coliinu jullit itam fan la war a yam ak li nga xam ne moo dagan itam jullit bi sol ko ak yi nga xam ne itam moo araam ci moom mu sol ko. kon bunt boobu foofu la yam ñu leen di jox dig daje kon ci beneen altine incha allah ci bunt bi ci topp tam war a jàngale teggiini nelaw maanaam booy dem bay tëdd bay nelaw ñaan yi nga war a ñaan ak ya ca aju. jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah.